asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice della Strada maa ngi leen di nuyu lu bari di leen ziar bon ñëwoon di def benn vidéo bu gàtt rek ci signal mobile di pericolo mooy triangle bi nga xam ne obligatoirement dañ ko war a am ci oto bi booy dawal bon ñu bari dañuy am problème ci distance bi war a dox ci diggante signal bi ak oto bi nga xam ne moom la signalé wala carico bi daanu wala li daanu ci strada bi li mu war a signalé léegi nag demande vero yi laay jëm a tontu rek bu ko defee bu ngeen capiré falso bu ñëwee da nga xam ni falso la. demande bu njëkk bi dafa wax ni fuori dei centri abitati bu fekkee da nga génn dëkk bi di notte bu dee guddi la quando mancano o sono insufficienti le luci posteriori te yow sa oto amul ay luci posteriori di posizione wala am na ko waaye leerut wala luci di emergenza amoo ko wala leerut è obbligatorio presegnalare il veicolo fermo sulla carreggiata con il segnale triangolare mobile di pericolo mu ne kon obligatoirement yow bu fekkee da nga taxaw ci carreggiata bi da nga war a signaler triangle oto bi nga xam ne moo taxaw ci carreggiata bi ak triangle mobile di pericolo condition bi yi mu wax ci kaw moom mooy condition yi war a tax nga signaler ko obligatoirement. beneen demande mu ne fuori dei centri abitati bu fekkee da nga génn dëkk bi di notte guddi sempre di notte è obbligatorio presegnalare con il segnale triangolare mobile di pericolo ogni carico caduto accidentalmente dal veicolo sulla carreggiata mu ne bépp carico bépp marchandise wala bagage boo transporté ci oto bi mu daanu ci carreggiata bi ci heure yi mu wax ne ak jour yi mu wax ne ak bërëb bi mu ne yow obligatoirement da nga ko war a signaler ak triangle bi waaw obligatoirement da nga ko war a signaler ak triangle bi day tax oto yi ñëw bañ a egsi ci li nga xam ne moo ne ci kaw strada bi ñu mën ko bàyyi xel. fuori dei centri abitati mu ne boo génnee dëkk bi obligatorio fii nag mu ne dafa obligatoire anche di giorno même bëccëg xam nga ci kaw notte la wax mais fii ne même bëccëg sax ci li muy bëgg a wax ni presegnalare un veicolo fermo sulla carreggiata nga signalé benn véhicule bu taxaw ci carreggiata bi mediante il segnale triangolare di pericolo ak triangle bi quando non può essere visto nettamente a 100 metri di distanza bu fekkee si oto bi dafa taxawee foo xamante ni mënoo ko seen à 100 mètres comme yow miy ñëw balaa nga gis oto bi da ngay dem bu bëgg a dal ci koom soo ko gis mu ne yow def fa triangle bi mën naa nekk ab virage xam nga virage foog nga viré pour gis oto bi kon oto bi paan ci virage wala mu taxaw fa ci bëccëg moom da nga ko war a signaler ak triangle bi waaw bu ko defee oto bi ñëw mën a xam ni kat am na lu ne ci kanam même bëccëg sax da nga ko war a signaler. mu ñëwaat fi ne fuori dei centri abitati bu dee da nga génn dëkk bi è obbligatorio anche di giorno ancora dafa ñëwaat ne obligatoire anche ci bëccëg per segnalare un carico accidentalmente caduto sulla carreggiata nga signaler carico bi nga xam ne dafa daanu ci carreggiata bi mediante il segnale triangolare mobile di pericolo ak triangle bi quando l'ingombro non può essere visto nettamente a 100 metri même chose comme maanaam daa indi fee véhicule fii mu indi fii carico mais ñooyam rek maanaam li nga xam ne dafa daanu ci strada bi tamit bu fekkee mënuñ koo gis à 100 mètres yow da nga ko war a signaler 100 mètres boo ko déggee mooy comme virage rek virage oto bi mën naa ñëw ba jege ki nga xam ne moo ne ci strada bi soo ko gis te bu boobaa bu fekkoon muy daw lu bari mën naa dal ci kawam kon kooku dañ ko war a signaler avant nga egsi nga xam ne am na lu ne ci kanam. mu jàll ci beneen bi ne il segnale mobile di triangolare di pericolo mu ne triangle bi ci boppam fa parte dell'equipaggiamento obbligatorio degli autoveicoli mu ne dafa bokk ci équipement bi nga xam ne autoveicoli dañ ko war a am obligatoirement boo yore oto di dawal policier bi arrêté la laaj la ndax nga triangle nga ne amoo ko mën nga ci am problème da nga ko war a am da nga ko war a am par force ku yor oto instant bi di dawal te amoo triangle dama wuti ko waroo ko ñàkk. beneen bi dafa xam ne il segnale mobile di triangolare di pericolo sempre triangle bi deve essere posto dietro al veicolo da nga ko war a teg ci ginnaaw véhicule wala ostacolo mooy lu daanu wala loo xam ne yow yaa ko bàyyi ci carreggiata bi nga xam te mënoo ko faa jëlee da segnalare ad almeno 50 metri waaw oto bi bu paanee ci strada bi wala am lu daanu loo xam ni oto yi bu ñu dalee ci kaw mën nañoo yàqu wala mën nañ ko yàq dañ ko war a signaler ak triangle bi mais au moins 50 mètres ci ginnaawam da ngay bàyyi li paan wala li ne ci tali bi dox 50 mètres soo ko teg triangle bi. nel caso di intersezione bu fekkee na da nga ne ci intersection ci croisement à distance inférieure boo xam ne distance am ak fi oto bi nekk inférieur matul 50 mètres xam nga dañoo wax 50 mètres mais bu fekkee da nga ne ci da nga dépassé ab croisement rek gaa daal di paan te croisement bi fi mu nekk ak fi oto bi nekk matul 50 mètres te yow triangle bi mënoo ko teg ci croisement bi il segnale mobile triangolare di pericolo deve essere posto dietro al veicolo nella posizione più idonea ad essere avvistato mu ne kon triangle bi teg ko ci position bi nga xam ne mooy tax mu gën a neex a gis rek waaw kon parce que yow mënatoo respecter règle 50 mètres ndax croisement bi dafa laa jege lool léegi yow fexeel ba fa fi nga koy teg
na gën a neex a gisee rek bu ko defee oto yi bu ñu ñëwee ñu mën koo séen. Mu ñëwaat fi ne nel caso di no il segnale mobile di triangolare di pericolo deve essere posto sulla carreggiata in modo che sia visibile ad una distanza di almeno 100 metri dai veicoli sopraggiungenti. Boo ko tegee ci carreggiata bi moom moom triangle bi encore mu ne dañ ko war a tegee noo xamante ni veicoli sopraggiungenti mooy véhicule yi nga xam ne ñooy ñëw ñu mën koo seen moom triangle bi à 100 mètres almeno soog a ñëw nag egsi ci oto bi. waaye ñoom dañ ko war a teel a gis xam ne ab triangle la nga nekkoon ginnaaw triangle am na danger bu fa nekk bu ko defee ñoom ñu teggi seen tànk commencé dox ndànk di wàññi di bàyyiwaale xel li ci kanam. kon mbokk yi loolu laa bëggoon a def rek benn vidéo bu ko defee ngeen aimé vidéo yi commenté ko incha allah jërë ngeen jëf.